yaa ayyuhal muusi woonaa la yow aji peeg ji yow yàlla yow mi peeg lépp lor yeeg njëriñ yépp ci yow lay bay ko ayaa mubdi woonaa la yow mi aji sos mbindeef yi ñi bay ko ci toqantal ma niyu almu'id woonaa la yow mi di dekkalaat ëllëg yawmal qiyaam delloo leen ci menn pénc yaa ayyuhal muhyi woonaa la yow muy aji dundal ku la neex itam bàyyi ko fi ndax diggam jotagut almumiitu tey aji faat man koo xamee ne yubbit dana alako di ma xanaa dana faatu rek salli yàlla nga julli wa salliman te sëlmal ala man sumiya ci kaw yonent bi nga xam ne tuddees nga ko musakkiran aji fàttaliku yàlla ja wa muhyiyan tey aji dundal xol ya wa munjiya tey aji muccale ja wal aali jullal ci waa kër bu sama bi ak sahabaam ya nga xam ne sawil xerfaani boroom xam yàlla lañ amin yàlla nga nangu ñaan bi nuuri ci barkeb suuratu nuur wa bil furqaani ak ci barkeb saar wi di furqaan wa yi te yàlla na nga dundal naqal bi sama xol wa amit te yàlla na nga faat na nga rey xawaaya sama bànneexu bakkan wa ku fa yàlla na nga fekk ani mu sërima maa naxaa hedaaya li nga xam ne moomu jubloon ci samay noon maa mooy li nga xam ne naxaa jubloon na ci man hedaaya ci samay noon mu ne woonaal yow yàlla muy muxsi mooy borom boo xam ne moom lépp la peeg di max naa mooy ci peeg njëriñ yi peeg lor yi mooy wàcc njëriñ ci ku ko neex wàcc lor ci ku ko neex kooku mooy muxsi mooy ki peeg lépp te moom kenn peegul ko al mubdiwu mooy innahu yubdi wa yu'adu doomu aadama bu ne sa démb xamoo ko fi nga sosoo rek moo njëkk a xeebu moo tax doomu aadama rëy jigul ko rëy lu jigul ko yàlla mi ko sàkk rek jaarale ko foofu nga jaar ci tabaarakallaahu ñaari ndox yoo xam ne kum tëkk nga raxasu gis nga ko tabaarakallaahu yàlla jaare la fa ba nu mu ko neexee ak fu mu ko soobee mu jaare la fa kooku mooy mubdiw almu'in nag fi nga bàyyi ko woon bu ne la bu yowmal qiyaamee danaa la dekkalaat sa yax yépp ba ca ala an nusawiya banaanoo sa baaraam yi sërëdd baaraam yi sax danaa ko dekkalaale kon kooku war nga ko mën a gëm kooku mooy almu'idu mooy aji delloo ñépp ci menn pénc almuhyi ak mumiitu mooy turu suñ borom yi nga xam ne coobareem rekk la di max naa ku fi nekk ku ne moo la fi bàyyi ku fi nekkul ku ne moo la faat mooy aji dundal ku ko neex mooy aji faat képp ku faatu man yu biit mooy ku alaku dañ koy wax ku faatu parce que ku faatu alaku ne ba noppi rek kullu man alayha faan kullu shay'in haalikun ilaa wajhahu mu ne ko yàlla yow mi moom tur yi di muhsi di mubdi di almu'id di muhyi di mumiitu nga xam ne juróomi tur indi na ko ci bayit bi mu ne ko li ma lay defee di la woo ci tur yooyu mooy na nga julli te sëlmal ci yonent bi nga xam ne yaa ko tuddee musakkiran mooy koo xam ne foo ko fekk dafay fàttali nit ñi di leen jëmee ci yàlla ndax yàllaa ko sant loolu muy fàttali nit ñi di leen jëmee ci yàlla moo tax jotaayam yépp noonu la meloon moom sallallahu alayhi wasallam waaye muhyi yàlla mooy aji dundal xol ya waaye mooy aji muccali ji muhammadinil munji dawaa man qadimahu maal aali wal asaabi nimal mutaawi wax na ko ci xasida ak waqaan yi ne na yonent yi mooy ki may muccal ku ko topp itam mucc waaye mooy kiy dundal xol yi képp ku ko topp sa xol dund sa bànneex dégg nga mun yàlla nga julli ci waa këram ak sahabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo xamoon yàlla xam-xamu xerfaan lañ amoon yàlla nga nangu ñaan yow yàlla ci barki suurtu nuur nuur mooy firi leer ci saari alquran yi la wa bil furqaan yi turu alquran la nag mooy loo xam ne dafa ñëw teqale nar ak dëgg dégg nga mu ne yàlla nag maa ngi lay ñaan yàlla na nga dundal sama xol ndax tur yam indi noonu lu mel ni almuhyi ak almumit mu ñaan yàlla nag ci turam wëb di almuhyi nga xam ne yàlla mooy aju dundal ku ko neex waaye mooy xol bu ko neex dundal ko ba tey mu ne yàlla nga naatal sama xol na nga dundal sama xol waaye sama bànneexu bakkan yàlla na ma ko faatal mooy ni ko wax ne dootu topp di bànneexam mooy bànneex bu faatu yàlla na ma musal ci bépp noonu boo xam ne daf maa jubloon rek yàlla na ma ko fegal noonu bu ma mën di jublu ba tey yàlla musal ma ci ba bu ma jublu ba yegg ci man di ma lor yaa xayu woonaa la yow muy aji dund ji nga xam ne dund jiituur la yaa xayuum woonaa la yow muy aji taxawee say mbiri jaam ñépp te kenn du la taxawu ndax dangaa doylu ci sa bopp ndax dangaa doylu goo xam ne gu mat sëkk la ci sa jëmmi bopp ji ba yow kenn du la taxawu lu rek ngay taxaw sa bopp yaa waajidu ba tey woonaa la yow muy aji tabe ji mooy ku doylu yaa maajidu woonaa la yow muy aji tedd ji yaa waahidu woonaa la yow mi nga xam ne kenn nga ku wét li ma lay defee mooy kun yàlla na nga nekk dollee nekk musalliyan di aji julli musalliman di aji sëlmal ala nabi rahmati ci kaw yonentub yërmande bi anaasiri mooy aji dimbale ji almansuuri mooy këdëkuñ dimbale fawsil ummati mooy texe xeetam ñoom ñépp mooy seen texe wal aali yàlla na nga julli ci waa këram wasax bi ak saxaabaam ya nga xam ne nujoomi tamli ñoom ñoo di biddiwu mbindeef yépp bi sonraay maa ngi la koy ñaan ci barkeb sóoratu sonraay wa bi xaqi namli ak ci barkeb sóoratu namli wa jurrani yàlla nag ma ñoddil sa bopp maa xestu fileeg maa ngi dund lil masaaya jëmee ma ci may yi muy ngëneel yi
wa ku fa nii yàlla nag ma fegal ba tey fekk maa ngi dund maa yu jibi lépp luy waral arasaaya ay ñaawteef mu ne yàlla woo naa la yaa hayyu yaa qayyum mooy aji dund ji te dund gi ci biir dund gi du feebar du manki te dund jiituut ko mooy qayyum mooy koo xam ne dafay taxawee boppam alqiyaamu bi nafsi te moom kenn du ko taxawu te ñépp moo leen di jox dund nit ñeeg bàyyi ma yéeg njanaaw yépp alwaajiru mooy alqaniyu alaalimu mooy ku tabe te xam lépp xam na fu muy ki muy jox wërsëg xam na ki mu koy xeeñ dafa tabe ba noppi waaye xam ki mu koy jox ak xam fi mu koy dugal almaajiru mooy ku tedd alwaahidu mooy koo xam ne bi mu sàkkee lépp terewul dafa wéet al ahad ci yàlla mooy ki xam ne bi mu sàkku dara nga xam ne moom rek moo fi nekk dara nekkul sàkku dara kooku al ahad la woon waaye waahid nag mooy bi mu sàkkee lépp ba tey mooy huwa allaahul waahidul qahaar dégg nga ndax bi mu sàkku dara booba ahad la woon kon kooku amul lu muy not waaye bi mu sàkkee nag lépp ci la tudd huwa allaahul waahidul qahaar kon lu mu sàkk yépp moo la not mu ne ko yàlla nga doolee nekk di aji julli tey aji sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sa yonentu bi yërmande di maanaam yonent bi yërmande yàlla rek lay présenté wu ci kaw suuf kooku nag mooy aji dimbale ji waaye mooy ku ñuy dimbale ki yàlla da koo dimbaleel boppam ba nëpp laataa mu koy indi ci kaw suuf laataa mu ko yónni waaye moom it ñi ko yàlla dimbale noonu lay dimbale nit ñi kat di leen xëcc di leen teg ci yoonu siraat mustaqim pour ñu mën a am akuk texe kooku nag xeetam yépp mooy seen texe moom rek lañ mën a jam moom rek lañ mën a topp pour mën a texe yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yaa nga xamee ne ñooy biddiw mbindeef yi maanaam ñoom ci seen bopp ñooy leer gi nga xamee ne ñëpp moom la ñuy dàkk gis nga ko kon ñoom ñoo topp ci yonent bi ak tamli mooy alxalqu kullihim mboolem ñi ngay gis ci mbindeef yi rek saxaaba yi ñooy seen biddiw dégg nga ndax biddiw la muy tegtal rek mooy dafay gindi ku réer ñoom nag képp ku réer rek ñoom ñooy sa biddiw bi lay gindi yàlla maa ngi la koy ñaan ci barkeb suuratu Sohara yi mooy saar wëykat ay wëykat ak ci barkeb suuratu Namli mooy tekki xorondom mu ne yàlla nag ma ñoddi fii léegi maa ngi dund yow yàlla jëmee ma ci may yi di maanaam ma nekk ci yi nga xam ne bu ma ci nekkee sax ci ngëneelut yàlla ay may yàlla rek laa ciy jëlee yàlla nag may ñoddi di ma jëmee ci loolu fekk maa ngi dund ànd ak sama ruu ak sama jëm waaye fekk maa ngi dund ba te yàlla mu musal ci lépp loo xam ne day waral ay ñaawteef maanaam day tax ñi naan nit ki kat dundam lépp da koo jeexal ci ay ñaawteef kon nag yàlla musal ci ñaawteef yi ñoddi ñu jëmee ñi ci mayam yi ndax ku buddeeku ci ñaawteef yi rek jëm ci may yàlla yi te may yàlla yi danañ la ñëwal yaa sama du woo naa la yow mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmale ay aajo te yow jubloo aajo jëm ci kenn alqaadiru tey aji xam kàttan ci lépp yaa muqtadiru yow muy aji xàttan lépp yaa ayyuhal muqaddimi woo naa la yow muy aji jiital ku la neex al muaqiru tey aji desal gannaaw ku la neex salli yàlla nga julli wa sallim te sëlmal abadan faw alal haris ci kaw aji xër alal waraa ci kaw mbindeefi nabi yi tawbatin mooy yonentub tuub ba xusuus mooy koo xamee ne mooy ki nga jagleel ku bëri ay xusuus la ay jagle waa lii yàlla nga julli ci waa këram wasan bi ak sahabaam yi sa wi sukkoot ñey borom noppi ci lépp lu amul njëriñ amin yàlla nga nangu ñaan ci lii ma la ñaan bil xasasi ci barkib surtul xasas sumal ankabut topp surtul ankabut wajal yàlla nga def jamiha himmati yi mboolem sama yittee bopp wa suxli ak samay soxlay bopp yëpp fii ka mu nekk sa yow bu mu génn ci yow wa fil muxtaari ak kañu tànn ki di yonent bi ay nursuli kay sangi yonent yëpp dégg nga mu ne yow sun boroom maa ngi lay woo yow mi nga xam ne yaay samat mooy koo xam ne ñëpp dañoo am soxla ci moom te moom amul kenn koo xam ne bind na ko am ci moom soxla déedéet te ñëpp am ci moom soxla ñëpp dañ ko jublu mooy seen sang mooy seen kilifa mooy xaadir di muqtadir kalimataani mutaraadifataani lañ mooy koo xam ne lépp la xattan te du dem ba yàgg mu tëli jiitul ko te tëli du ko dab tëli du ko gaar kooku mooy xaadiru mooy aji am kattan ci lépp muqtadir nag mooy koo xam ne lépp la xattan lu mu sàkk lépp lu mu bind lépp xattan na lépp asamaan yi suuf yëpp nit ñëpp muqaddim nag mooy koo xam ne ku jiitu moo la jiital moo la takkal dombal jiitu mu àqir nag ku des gannaaw moo la desal gannaaw loolu yëpp ci ay dogalam la mu ne ko yàlla nga julli te sëlmal faw ci yonent bi xam ne ku xër la ci mbindi fi pour ñu jub laqad jaakum rasulun min anfusikum hasiisun alayhi ma hannitum harisun alaykum googu lay junji dafa xër ci mbindi fi pour ñu jub waaye nag ñi ko gëm ba noppi moom waxtu wu ne da leen di soññ ci ñiy tuub di dellu ci yàlla dafa bëri yërmande ci ñoom bëri ñeewante ci ñoom waaye amaa nag ci mbindeef yépp la xër ngeen ñu jub harisun alaykum moom génnul kenn moo tax mu ne alal haris alal wara jullil te sëlmal faw ci yonent bi nga xam ne mooy ki xër ci mbindeef pour ñu jub moo yonentu tuub bi ku bëri leen daan tuub la di dellu ci borom foo ko fekkaan waaye ku bëri ay xusuus la yàlla jagleel na ko loo xam ne kenn mënu koo natt yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yaa nga xam ne dañoo noppi woon ci lépp loo xam ne amul njëriñ dañ ko wonoon gannaaw yàlla nga nagu ñaan yow yàlla ci barkeb suuratu xasas mooy nettali gi nga xam ne suñu borom moom lay nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam xisutu yonent yàlla Muusa ak Firawna ci biir saar bi ak yeneen xisa yépp Ankabut nag mooy jorgañ
mooy jorgëj moom lay firi mu ne maa ngi di ñaan ci barkeb ñaari saar yi lii ma la ñaan yépp mooy na ngay sax dàkk di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sëlmal ci moom mook waa këram ak saabaam ya mu tagg saaba yi nag ñoom ñooy sa yu sukkoot yàlla nga def sama yitte man borom Tuubaa ak samay soxla nga xam ne du la génn yow yàlla du génn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sang yonent yi ay na rusul yi kooku mooy ki nga xam ne ñoom ñépp moo leen gën a tedd mooy kabirul qawmi waaye itam wa sarifuhum ñoom ñépp moo leen gën a tedd ëpp leen daraja mooy sang yonent yépp sallallahu alayhi wasallam yaa ayyuhal awalu woo naa la yow aji njëkk ji te dara jiituur la fi yaa aaxiru woo naa la yow muy aji mujj ji yaay mujj doon naat lépp gannaaw ba lépp faatoo yaa saahiru woo naa la yow muy aji feeñ ba lu waay xool gis la ci yaa baatinu woo naa la yow muy aji nëbbu ji ba bët du la gis dox ban faw sa liyaa yàlla na ngay julli ala sahiiri ca kaw aji siiw ja mooy yonent bi asaahidi kay aji seede ja almaxluumi kada kuñ xam wasiitu yàlla na nga ko dolli tasliman ak mucc dégg nga yàlla na nga ko dolli faw ak mucc ci saahir ak ci baatin mooy sëlmal rek moo tamit wasiitu yàlla na nga ko dolli tasliman ak sëlmal maa takrimi ànd ko teral wallaali ak ñoñña wasam bi ak sahabaam ya nga xam ne nu joomil asmaani ñooy biddiwi jamono yépp bi sóoratu róom yi ci barkeb sóoratu róom waaqi luqmaana ak ci barkeb sóoratu luqmaan waj xal ni yàlla na nga def aaxiran yuhaa kii awalan waj xal ni mooy yàlla na nga ma def man borom Tuubaa aaxiran sama mujj yuhaa kii mu niroon teeg awalan sama njëlbeen waaye nag wa saahiri ba tey sama saahir wa baatini ak sama baatin fa kamilaa yàlla nga leen matal bañ mat sëkk mu ne yow suñu borom woo naa la yow muy awal mooy koo xam ne moo fi jiitu lépp moo fi njëkk lépp te dara jiitul ko fi ba tey mooy axiru mooy mujj dana faataat lépp walillaahi miiraasu samaawaati wal ardi wallaahu bima taxmaluuna xabiir axiru mooy aji mujj ji huwal awalu wal axiru wa saahiru wal baatinu jàng ko ci suratul alhadiid saahiru mooy koo xam ne nag même yow ci sa jëmmi bopp boo xoolee sa bopp xalam rek gis ci yàlla lépp loo xool gis ca yàlla waaye nag mënoo gis dëgg-dëgg jëmm ja nag nam bindoo waaye nag loo xool rek man cee xalimee yàlla wa fii anfusikum afalaa tubsiruun loolu la yàlla wax baatinu mooy koo xam ne nag moom dafa nëbbu ba kenn mëntu gis dëgg-dëgg jëmm ji déedéet saahir nag dañoo wax ne li tax yàlla kenn mënu koo gis mooy dafa feeñ ba ëpp li imaamul Buusiri waxoon de lépp lu feeñ ba ëpp rek bët yi duñ ko mën a gis yàlla dafa feeñ ba ëpp moo tax bët yi mënuñ koo gis ndax lépp loo xool rek dégg nga lépp loo xool ci sa bopp ci sa kër ci say ñooñ rek gis ci suñu borom subhaanahu wa taala baatinu nag mooy koo xam ne jëmm ji moom kenn mënu koo gis ngeen feeñ ba ëpp tax moo tax yàlla njëkk tuddee boppam as-saahiru wal baatinu gis nga dafa demoon ba nëbb ba mu sàkku dara ba mu bëgg nit ñi xam ko nee na ci la sàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee ca leeram ga lenn rek ca nañ ko mën a tuddee lenn ca leeram ko moom yàlla sàkk ci yonent yi ñu mën koo xam kon dafa nëbb woon ci la yonent bi nag kon ci lañ mën a xamee yàlla mu ne yàlla nga julli faw ci yonent bi nga xam ne bokk na ca turam ya moo di as-sahiir mooy koo xam ne ku siiw la boo ne muhammadu rasulullah kenn dootu laajte ni kan la yàlla ci boppam moo ko yëkkati ci ñooñ asmaan xam nañ ko ñooñ suuf am nañ ko ñooñ suuf am nañ ko ba noppi xam ko wa rafaxnaa laka sikraka garab moom sëñ Tuubaa nee na foofu la yem yëkkati saw tur ba yëkkati saw tur lëkkali ko turu boppam beneen yëkkati boo jëlit rek day nekk ci ron yëkkati boobu yàlla yëkkati tur yonent bi booy dugg ci lislaam wax booy aj màkk yaa ngi koy wax lépp looy def rek yaa ngi wax loolu sa julli gi rek sa liqaam gi lépp faaw nga boole ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku siiw na lool mu ne yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne moo di as-sahiir mooy ku siiw waaye mooy as-saahir mooy koo xam ne dañ koy wan ji fi jaam ñépp guddig alxames gu ne dégg nga bët set di aljuma ak guddig altine gu ne bët set di altina dañ koy wan ji fi jaam ñépp tabaarakallaahu la ci lu baax mu sant yàlla ñaan yàlla mu yokk la ci lu bon mu ñaan yàlla ñoom ñépp mu jéggal leen waxul li ihmaloo fa sayara laahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuuna wa saturadoona ilaa aalimil xaybi was sahaadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum taxmaloon su borom nee na jëf leen yàlla de mi ngi gis seen jëf te yonent bi sallallahu alayhi wasallam kasaalika na ko noonu ak ñu baax ñi way gëm ñépp ña faatu sax bu yàgg-yàgg sa bàyyi faatu bu yàgg sa maam yi yow mi leen doon ci kaw suuf jëf yi ngay jëf ci lu baax dañ leen koy wan moo tax nag nit ki war naa raglu de ci digg ma boromam ndax loo jëf yàlla mi ngi koy gis yonent baa ngi koy gis ñu baax ñëpp a ngi koy gis kon nag nit ki war naa bañ a nekkee ci suuf rek ci kaw caaxaan kon asaahiri mooy aji teewee ja moom la ñuy wan jëf yépp tabaarakallaahu waaye almaxloom ba tey ni mu doonee ku siiw noonu la doonee ku ñu xam almaxloom mooy ko xam ne dañoo jàngul histoire am ci téer yu njëkk ya ca Saboor ca Tawraat ca Injiil melokaanam yépp dañ ko fay jàngoon mooy almaxloom kon yàgg nañ koo xam laataa muy ñëw
yàlla nga ko dolli ak sëlmal ci moom ak mucc ci moom ànd ko teral ko waxtu ne yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam ya nga xam ne jamono ju ne rek sahaaba yi ñooy biddiw ya fu ne sahaaba yi nekkoon fi waaye ñooy biddiw jamono ji ñooy leeralal jamono ju ne kon gis nga ko te wéy nañ bu yàgg nag loolu nag maa la ko ñaan ci barkeb suratu Room ak suratu Luqmaan suratu Room ak suratu Luqmaan ay saar lañ yoo xam ne ñi ngi ci alquran ba te ci saar alquran lañ bokk boo déggee Room mooy waa Faris rek lañ ci namm moom nga jàng alquran ne alif laam miim xulibati Room waa Faris kat not nañ beneen équipe ba mooy équipe ba ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñoom it ca kanam suñu borom ma ngi wax ne sa yaxliboona waaw yéen it xawes ngeen di not gannaaw bañ la notee dégg nga moo tax soo turóom mooy firi rek waa Faris Luqmaan nag benn nit yàlla woon koo xam ne du doon ab yonent waaye ku yàlla mayoon hakim la ku yàlla mayoon xam-xamu hikma la nettal na ko ci biir saar wa mu ne maa ngi lay ñaan loolu nag ci barkeb suuratu Room muy waa Faris ak ci barkeb suuratu Luqmaan nga xam ne hakim la woon kenn la ci nit yàlla yi am na ñu sax nit ku ñuul la kon nit ku ñuul yàlla teral na ko de booy xool sahaaba yépp kenn la ci yàlla tudd muy Saydu te wax nañ ne nit ku ñuul la woon booy xool Luqmaan mi itam ba tey nit ku ñuul la woon te ñoom ñëpp yàlla tudd na leen ci alquran kon gis nga ko sahaaba yi li ñuy bëri bëri yàlla jaarut ci kenn saw tur Abubakarin gisoo ko ci alquran Omar Ousmane Ali gisoo ko ci alquran Saydu rek buñ la laajee ana ban sahaaba mooy sahaaba bi nga xam ne yàlla jaar na ci turam ci alquran mooy Saydu mu ne yàlla nga def sama mujj mu niroog sama njëlbeen loolu boo ko déggee mooy nit koo xam ne njëlbeen ak mujjam mënoo leen di xàmmee lépp rek ci ak njub ci ak ragal yàlla ci la tegee te loolu ku xam borom Tuubaa njëlbeenam ba ci rek muy faatu tabaarakallaahu ci niñ ko mën a waxee ci saayir kooku yépp amul benn wuutee ndawam ak magam ke moo leen di xàmmee la sëñ Moussa Ka waxoon na ko ak ñeneen keneen ku mel ni moom maanaam sëñ Tuubaa li ñuy gis ci moom nekkul ne jaamu yàlla géeg naafale géeg bëgg alxuraan géeg kooku bii jaaw bi maanaam yokk ko ndax am na koo xam ne tey day dem ba gis bii jaaw rek commencé nag di jëf lu baax du yokk jaamu yàllam ak yu mel noonu waaye sëñ bi nag ba karawam gu ñuulee ak ba karam gu weexee kenn mënu koo xàmmi ci jëf njëlbeenam ak mujjam yépp benn rek lañ tabaarakallaahu ñoo bokk yemeem kon yàlla nga def sama njëlbeen mu niroog sama mujj waaye yàlla nga def sama saay ak sama baatin ba tey ñi doon lu niroo ba tey mat sëkk ci saayir ni saayir si defaroo ba ku ma gis jàpp ne ku jublaa ku ragal yàlla biir gi itam buñ ko xoolee tabaarakallaahu nañ fekk ci biir gi loole ndax léeg-léeg nga gis nit naw ko jàpp ne ku ragal yàlla fekk biir gi dafa nëx na ngay gisee mbànd ñi ne mbànd mi ko rafet fekk ndox mi nekk ci biir boo ko xoolee da ngay gis na doo ko mën a naan ndax dafa nëx am na ci nit ñoo xam ne boo leen gisee ci saayir ci colin da nga leen xamam lool na ñii kat ku jublañ ñooy jiite jàkk ya ñooy jiite conférence ya ñooy jiite tafsir alquran ya waaye boo leen dënguloon ba xool lu nekk seen biir da ngay gis na lépp dafa nëx yàlla ci yàlla musal yaa ayyuhal waali woo naa la yow muy aji méngoo biir jullit bi alla ji mooy koo xam ne nahaabu dana lokki yaa mutaali woo naa la yow aji kawe ji albarru tey aji baax ji yaa tawaabu yow nangu waa kon tub bi salli yàlla nga julli fa wa ala sahiidi ci kaw aji seede ja wal masuudi te doon ku ñu seedaloo wasalliman yàlla na nga sëlmal ci yonente bopp maa dumta file yow yàlla sax nga saa wujjoodi di boroom am te kenn amulul la wa aali yàlla nga julli ci waa kër yonente bi wasan bi ak sahabaam yi nga xamee ne al ahbaabi ay soppe lañ ñoom ñépp benn lañ bi sóoratu sajidati ci barkeb sóoratu sajida wal ansaabi ak ci barkeb sóoratul ansaab waa jaal waa yàlla na nga def jamee xarakaat yi mboolem sama yëngutu sàmbaran faw wa sakanaat yi ak samay dal bi tibaayi ahmada mu nekk ci topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo di ahmad mu ne yow yàlla woo naa la yow mi aji méngoo mbiri jullit bi nga xam ne danga lokki mooy saa boo xamee ne noggatu nañ aw waayam yàlla mooy jël la nga xamee ne noggatu nañ ko delloo ko kañ ko jëlee da ngi jullit boo xam ne wallaahi danañ ko fekk mu yore këram ñi ngir néew dooleem ñi jël kër ga nangu ko waaye lu mu yàgg tabaarakallaahu yàlla dana ko joxaat lu mu yàgg kon yàlla képp kuy néewal doole te muy ab julli rek ca saasal lay taxawu ci saayir taxawu la ci baatin dégg nga yàlla ma dafay bañ ku néewal ab jaamam doole xataa sax doonte ab yiifir la bëggul kenn di néewal kenn doole rawatina nag ab jullit bu gëm yàlla moo tax mu ne ko yow yaay ki nga xam ne danga lokki di ma xanaa luñ jël ci ab jullit rek yàlla ci boppam moo koy foqati jël ko dégg nga su fekkee da nga ëpp nit ku doole tax nga jël alalam wala nga nangu ay pàkkam wala nga nangu ay këram wallahi na nga xam ne rawoo de lu mu yàgg yàlla dana ko jël delloo ko yaa mutaali mooy buur bu kawe ba kenn du ko tiim mukk ci kawem nga albarru mooy ku baax lool waaye tawaab mooy ko xam ne saa bu waay tilimee ci bàkkaar su tuubee dellu ci yàlla nangu tuub ga mu ne ko yàlla nga julli ci sahiid ak almasuud sahiid ak almasuud dafay junje alquran
bi suñ borom waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko wa isa aqsallahu misaaqa nabiyina lama aataynaakum wala lama aataytukum am nañu koy jàng min kitaabin wa hikma tuma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum na leen la tuuminuuna bihi wala tansurunahu qaala aqrartum wa aqastum ala saalikum isri qaaloo ñi ne aqrar naa dégg nga qaala fashadoo wa anna mahakum min asahidin sun boroom dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko fàttali ko léew yonent bi ba ma jàppee kóllëre bu dëgër ak yonent yi dégg nga ma wax ak ñoom ca la nga xamee ne jox naa leen ko ci téere wàcc ko ci ñoom ak nit ña mu leen yónni ñëpp xamal leen téere ak xàtt yi ca nekk yëpp dégg nga na leen ña leen gëmoon ñoom yonent yi ak yonent yëpp dama leen waxoon na leen ndax su ma yónnee ab yonentu ndax da ngeen dëggal li ma ko yónni te yonent boobu mooy yonent saa sam moom la ci yàlla namoon su ma jaakum rasulun musaddiqun yàlla mi ngi ci doon junj yonent bi su ma jaakum topp dikkal leen rasulun musaddiqun ndaw loo xam ne dafay dëggal li ma maakum li nekk ci yéen ci seen téere muy lu mel ni bani israila yahuud ak xeeti yahuud ak nasaraan yàlla dane waaw ndax su ma yónnee ab yonent boo xam ne moom ci boppam moom yonent ba dafay dëggal li nekk ci yéen ne dëgg la liñ wàccoon ci Isaa dëgg la liñ wàccoon ci Muusaa dëgg la tuuminuuna bii ndax yonent boobu da ngeen ko gëm wala tansuruunoo da ngeen ko dimbale ci diini ji muy woote te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax da ngeen ko topp yéen yonent yi ndax saxal ngeen loolu yàlla nag signé naa yéen ak kóllëre googu ñoom ñëpp ñi signé ak yàlla kóllëre yàlla na leen kon nag na ngeen seede man it seede naa ànd ak yéen maa ngi seede ànd ak yéen léegi nag seede googu yàlla doon ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko fàttalikul seede yow yonent bi ba may waxanteeg yonent yi lii kooku mooy as-sahi mooy al-masuud mooy koo xam ne yàlla ci boppam dafa si woon ak yonent yi ak ñi leen gëm yépp na ndax su ma yónnee ab yonent bu dikk seen gannaaw da ngeen ko gëm di ko dimbali ci lii nga xam ne moom laa ko yónni kooku nag moom la sëriñ bi namu ci max naa yonent moo di as-sahid mooy aji seede ji ndax yàlla ci boppam moo ko doon wax waaye al-masuud yàlla mooy koo xam ne moom yonent mooy ku ñu seedaloo ko dégg nga ndax bu dee ci yonent yi dañ leen seedaloo ne yonent bi dana ñëw ci gannaaw te dana gëm dana dëggal li nekk ci yéen yépp waaye yonent bi itam moo di as-sahid mooy ku ñu seedaloo dégg nga moom it la nekkoon ci téere yépp gëm na ko moo xam téere yi fi jiitoo yépp gëm na leen mu ne yàlla na nga julli ci yonent moo nga xam ne mooy aji seede ji waaye mooy ka ñu seedaloo ko yàlla na nga sëlmal ci moom fi léeg sax nga yow yàlla daal di wujjóot xam nga loolu mëntu ñàkk mu ne yàlla fi léeg sax nga doon yàlla te yàlla mooy wujjóot mooy ko am te kenn amul ko mooy ki amal lépp loo gis rek ci ñàkk la bay ko yàlla nag bay ko ci ñàkk kon nag mu ne fekk yàlla daal sax na rek nekk wujjóot doon ko am waaw mu ne yàlla sax daak li julli ci yonent bi sëlmal ci moom yàlla doole julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ay soppe lañ bokk benn bëgg-bëgg bokk la ñuy bañ lépp lu ñuy bañ dañ koy bañ te yàlla tax lu ñuy bëgg dañ koy bëgg te yàlla tax mooy al ahbaab yàlla maa ngi la koy ñaan ci barke suuratu sajda mooy saaru sujjóot te bokk saar yi nga xam ne bu ñuy jàng alquran dañoo bëgg bu fi jaam bi yeggee mooy mu sujjóotal suñu borom saaru sujjóot lañ koy tuddee al ansaab nag al ansaab moom it aw saar la ci alquran moom it li muy firi rek mooy ay kuréel ya nga xam ne daan nañ jàmmaarlu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xeex ak moom te nekkoon madinatul munawwara al ansaab mooy kuréel mooy ay kuréel lay tekki suuratu sajda nag mooy firi saaru sujjóot al ansaab mooy tekki ay kuréel mu ne yàlla nga def sama yëngutu yépp ak sama dal yépp muy topp yonent bi di ma wax naa sama dund lépp naa ko jeexal ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhal muntaqimi woo naa la yow muy aji fayantoo ji alxafu tey aji baxale ji yaa raoofu woo naa la yow muy aji ñeewantu ji asaluko maa ngi lay ñaan faw an tusaliya ba danga julli wa an tusalima te nga sëlmal alal basiri ca kaw aji bégal ña ko gëm ci aljana wal munsiri tey aji xuppi ña ko di safara al mubassari kada kuñ bégalee aljana an nasir kada aji xuppe ji ba tey wal aali yàlla nga julli ci waa këram sama bi ak saabaam ya nga xamee ne ñoom ñépp bu boole tagg leen kenn ku nekk ci ñoom ca saaba ya sawil masdiri mooy boroom jëf ña ñu sant ña bi sóorati sabay maa ngi la ko ñaan ci barkeb sóoratu sabay suma faatiri topp sóoratul faatiri wajaal yàlla nga def yow yàlla habibaka sa sopp bi di yonent bi faqat dong waasitati mooy ki dox sama diggante bay ñi sama diggante wa bay naka ak sa diggante waasim te yàlla nga dollee rëyal uttati sama jeeku mu ne yow suñ borom woo naa la yow muy aji fayantoo ji almuntaqim mooy lépp lu ko waay mooy teg ko ci sa bakkan ak sa bànneex ak bëgg adduna ak topp seytaane te tuuboo dellu ci moom lu mu yàgg-yàgg dana ko fay waaye nag mu ne lu muy fayantoo kat dafay baale kon kan lay baal mooy kuy tuub di dellu ci moom kon moo tax bi mu ne yaa ayyuhal muntaqimul lan la ci rek alxafu day baale kon boo tubee mu baal la lu mu mën a fayantoo dégg nga boo tubee mu baal la yàlla moom mooy raoof mooy ku bari ñeewantu
mbindeef yépp daf leen ëmbal ñeewant ndax moo leen sàkk te kenn ku nekk xam na li nga àttan ak li nga àttanul kenn ku ne daf leen ëmbal ak ñeewant ak yërmande mu ne ko maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ci yonent bi nga xam ne moo di Basiir moo di aji bégal ñu ko gëm ci aljana safaanam mooy Munsir ak Nasiir dégg mooy aji xupp ña ko weddi safara Basiir day dellu ci jullit ña ko gëm ndax ñoom lay bégal ci aljana ñoom lay bégal ci islaam Munsir dafay dellu ci yéeféer ña dem safara ak ña nar a dem safara mu dee leen xupp ngir génne leen ca ba tey al mubashir mooy aji bégal rek ba tey ñu ko gëm ci aljana ba tey al Nasiir mooy aji xupp ña ko weddi safara al Munsir ak Nasiir menn firi la al Basiiri ak al mubashiri ba tey menn firi la yépp la neex na nga delloo ko ci maanaam di wax naa ismu fa'il mubashir man naa bañ a nekk al mubassari ismu maf'ul waaye mën naa nekk ba tey mubashiri wax naa kon Basiir ak mubashiri menn firi la Munsiri ak Nasiir menn firi la al Basiir mooy aji bégal ñu ko gëm ci aljana al Munsir mooy aji xupp ñu ko weddi safara al mubashir mooy aji bégal ba tey ñu ko gëm ci aljana al Nasiir mooy aji xupp ñu ko weddi safara kon daal yàlla jullil te sëlmal ci yonent bii nga xam ne ñi ko gëm moo leen di bégal ci aljana ñi ko weddi moo leen di xupp ci safara yàlla nga julli ci waa këram ak saabaan yi nga xam ne boroom jëf la ñu sant almaasir mooy ñoo xam ne ba léegi dañuy waxtaani seen jëf ndax jeexit yuñ fi bàyyi dafa baax jeexit yu tey seen jëf yëpp ay jeexit la yoo xam ne manis na ca teg baaraam ne lii lañ ci nekkoon ñoom sahaaba yi moo tax mooy boroom jëf ñu ñu sant jëf yoo xam ne dañ fee bàyyi jeexit yu tey yu baax a baax mu ne maa ngi la koy ñaan ci barkeb suurtu saba yi ak saba yi am réew la bokk na ci saari alquran yi moo tax saba yi ab diir la rek bu nekkoon yaman yi leen di tuddee turu seen maam ya moom lañ leen tuddee li saba yi qabilatin bil yamani zummo bismi jaddihim seen turu maam lañ leen di woowee dëkk la nag bu naatoon waaye yàlla mujj nag wàcc seen kaw bëggal ndax dañuy wiiti xéwalug yàlla laqad kaana li saba yi fi masaakinihim aayatun jannataan yi kon ab famille la bu nekkoon ca yaman ñu tuddee leen nag seen turu maam yàlla musul ci wiiti xéwal waaye faatiri mooy aji bind ji mooy ki fent lépp te xoolu ko fenn ci saari alquran yi la ne yàlla na nga def sopp bii di yonent bi yow yàlla mu dox sama diggante ak yow di wax naa diggante yonent bi ak borom Tuubaa dégg nga kenn doxut ci waaye diggante yàlla ak borom Tuubaa yonent bi rekk ci dox laa taj àlla na bayni wa baynaka abad waasitatin siwal muqaddami sanad kon moo ko dagaanoon yàlla ko yonent bi de bu doonoon ku ñuy bëtt ñëw ci yow ma bëtt ko ñëw ci yow waaye comme moom kenn du ko bëtt ñëw ci yow ndax mooy sa buntu damaa bëgg fu mu nekk ma nekk fa kenn dox sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit yàlla nga def soppi di yonent bi moom dong ci keneen bokk lu waay foor dox sama diggante ak yow yàlla na nga màggal sama jeeku mooy yoon wi nit ki jaar yàlla nay gën di rëy yàlla nay gën di gaaw loolu mooy xut tab yaa maalikal mulki woo naa la yow muy aji moom nguur ala dawaami guy sax faw yaa saahibal jalaali woo naa la yow mi nga xam ne yaay borom màgg wal ikraami aku terale sëlli yàlla na nga sax dàkk di julli alal mahdi ci kaw aji jubal ji alhuda kay jëmmi njub al muniiri kadi aji leeral sëlli man yàlla na nga sëlmal ca moom la siraaji moom mi nga xam ne mooy lamp ba an nuuri kay leer al yàlla nga julli ci waa kër wasoo bi ak saabaam ya nga xam ne fii silaati borom may lañ yàq yaasiina ci barkeb suurtu yaasin bi saafaat ak ci barkeb suurtu saafaat baq tax yàlla na nga dog ca mii xamaa yi xonq ni mboolum lu ma nar a gàllankoor man ci jamono yépp ko wëlis la fahan xayril baraya ak wëlis ngën ci mindéef ay soxan ak fu mu fi man di ñëwee fu mu fi man di garsee te woonaal yow yàlla muy aji moom nguur guy sax nguur goo gis nguurug yàlla gi du sax dana jeex woonaal yow muy borom màgg ak terale yàlla nga julli ci leen bi nga xam ne bokk nañu turam ya mooy al mahdi mooy kii tegtal nit ñi ñi nekk ci jëf yu baax borom moo ne ko yahdiyaka siratan mustaqiman loolu moo tax mu nekk mahdi da ko xam ne dafay jubal nit ñi ay njub la ba tey nattukaayu njub la di maanaam ku ko topp jub mu niir la leeral rek ko tax a jóg lenn luy lëndëmal taxu ko jóg xe ba nit ñi jaar ci yoonu siraat mustaqim rek ko tax a jóg la ko yàlla wax siraajan muniiran yàlla nga sëmal ci yonent bi nga xam ne mooy lamp bu leer naññi xam ne leeram gi daj na ci asamaan yi suuf yépp yàlla na nga julli ci waa këram sahabaam ya nga xam ne boroom yi may lañ ñépp boroom may lañ barkeb suuratu yaasin ci tur alquran yi la ñi ne mooy yow waa ji ñii ne mooy ay sayidil basar mooy daal sangub mindéef yi waaye ci tur yonent bi la afaat mooy malaayka yi nañu sàppee ña nga xam ne dañuy rukon di rukon dégg nga ña nga xam ne dañuy sujjóot di sujjóot rek ba pincam yàlla te duñ ko ci seen sujjóot ba wala seen rukon ba wala ci seen taxaw ba loolu mooy saafaat malaayka yi nañu sàppee moom lañ tuddee saar wa ay malaayka yi nag ñoom seen sàppee moom ci jaamu yàlla rek la ñuy sax
tax loolu mooy astaafaati mooy xasamun bil malaikati hiina tasufu fi ibadatiha jaamu googu malaayka yi sàppi di jaamu yàlla te duñ ca bàyyi ko mukk yàlla di gëñ ndax loolu la lu màgg la loo xam ne dañuy jaamu yàlla rek duñ dem wana duñ lekk duñ xayta duñ tuur ndox taxaw di jaamu yàlla rek loolu xam ne lu màgg la moo tax yàlla gën ci yàlla lépp lu ma nar a gàllankoor dox sama diggante yow ak yonent bi fu mën a ñëwee rek yàlla dagg ko sànni lu may waqta jamia ma yonquni saman anka wa an xayril baraya aysuan wax nit ki léeg-léeg am lu dox digganteem yàlla mën naa doon soxnaam a njabootam wala alalam ndax innama amwaalukum wa awlaadukum fitna yàlla nee ne seen alal yi ak seen doom yi nga ay fitna la rek loo xam ne dafay dox seen diggante seen borom yàlla nattoo leen ko du dox seen diggante seen borom wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax tax yàlla na nga dagg mi xamaa yonq ni mboolem lu ma nar a gàllankoor saman ci jamono yi xante wëlis la nar a dox sama diggante yow rek na nga ko dagg sànni an xayril baraya ak wëlis ngën ci mbindéef lu nar a dox sama diggante ngën ci mbindéef rek na nga ko dagg sànni soo an fu mu fi mën di gaar seen nag yaa ayyuhal muqsitu woo naa la yow muy aji màndu ji yaa jaamixo woo naa la yow muy aji dajale nit ñëpp ci mennam pénc ngeen war leen di àtt yaa xam ni woo naa la yow muy aji doylu ji soxlaaloo daray lenn ak kenn yaa mux nii woo naa la yow muy aji doylu loo ku la neex fa yow kun yàlla nga nekk musuleen di aji julli salliman di aji sëlmal aydan ba tey alal misbaahi ca kaw yonente ba xam ne mooy lamp ba mooy ki nga xamee ne xaadanaa danañu womat bi ko ci sa kàttan al falaahi jëme ñi ci ak texe al yàlla mu julli ci waa këram wasama bi ak saxaabaam ya nga xamee ne ñoom ñëpp mu boole taggaat leen ba tey ñoom ñëpp saxaaba yëpp milaahil basri ñooy xoromum mbindéef yi maa ngi la koy ñaan bi àqi daawooda ci barkeb suurtu daawooda ba àqi sumari ak ci barkeb suurtu sumari xalliya nii yàlla nag ma taxliya rab yow sama borom era taxliya ngën ci taxliya suubu nii góog danga ma ñoddi lakka jëme ma ci yow xayri taxliya ànd kook defal ma ngën ci taxliya te mooy nga takkaayal ma say ngëneem ne woo naa la yow yàlla muy aji màndu ji buur bu màndu la du tooñ kenn ku ko tooñ boo ko tuubalee mu jéggal la moom nag du tooñ kenn ku màndu la suñ borom dëgg-dëgg nit ki lu mën a def rek tooñul yàlla boppam la tooñ ndax ci boppam lay dellu te yiw ci boppam lay dellu bu dee savaan ci boppam lay doñ kon yàlla kenn mënu koo tooñ jaamiox nag mooy innaka jaamiox naasi li yawmin laa rayba fiihi ba nga xam ne lu mu yàgg-yàgg dana dikk mu yomal xiyaam moo leen di dajale ci mennam pénc muy njëkk ñeeg ci jigi dooma ñeeg way mujj ñépp ñu daje ci bis pénc ba nuyu nag mooy ku doylu ba mënal boppam xolaalu daray kenn mooy defal ñépp kenn du ko defal xux nii mooy koo xamee ne muy defal ku ko neex xam nii nag mooy koo xam ne kenn du ko defal xux nii nag mooy defal ku ko neex mu jox la koom mu la doy sëkk ko yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne làmp la buy leeral làmp moom fu mu dugg rek dem dàq yonent bi loolu moo fi indi fu lëndëm rek mu leeral ko dugal fa lislaam te ki nga xam ne daf ñuy womat ci sa kàttan jëmee ci ak texe woo gim ñuy woo jëmee ci yàlla texe rek la ñuy bëggal moom yonent bi yàlla julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne ñëpp ñooy xoromu mbindeef yi nga xorom dafa am solo saaba yi noonu lañu mel ci lislaam ni xorom mel ci ñam nga milaa ko firee mooy baa ihol mili kuy jaay xorom la gaal gi daw ci biir géej gi li koy hupp law luy bay ko ci càmmooy wala ndeyjoor huppi gaal gi moom lañ koy firee waaye fii milaa bi ñu ci nam mooy xorom xam nga xorom dafa am solo mali moo xam ne dafa saf xorom buñ ne maa ul mali mooy xayru asbin ndox moo xam ne safu sukar neexu daal xat ñaari géej yu yàlla nettali ci alquran géej gi dafa ye xat gii nag saf sukar ñoom ñaar ñëpp ñi ngi tëqalantoo te duñ jax santoo saa hasbun furaatu wa hasa milun ujaajun te wa min kullin tàkkuloon laxman tariyan gis nga ko saaba yi boo koy misaal ñam rawatina wu ñuy togg mantu ñàkk xorom da ci am solo noonu lañ mel ci mbindeef yi islaam yépp ko ne ñam la ko jox xorom mooy saxaaba yi mbindeef yi la wax yow Sëñ Tuubaa gën mbindeef yi seen xorom dëgg-dëgg mooy saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nag maa ngi lay ñaan na nga julli ci ñoom waa kër yonent bi ak saxaaba yi nga xam ne ñooy xoromi mbindeef yi képp suuratu daawuda ab yonentu la képp suuratu sumari kuréel la kuréel yi nga dégg suñu borom di nettali ci biir saar wa kuréel ba jëm safara wala yaas billah yàlla ci yàlla musal ak kuréel ba jëm aljana yàlla nañ ci yàlla boole mar moom alquran di ko tuddee nu kuréel rek ay kuréel lay doon ay kuréel moo tax mu tuddee ko sumar la ci tam rek mooy ay jamaatin ay mbooloo yu bari bu defee nag yéeféer ñi noonu la ñuy toll ay mbooloo la ñuy doon yu bari yu nekk benn mbooloo jullit ñi itam bul fàtt ne ba tey noonu rek nit ba tey ay mbooloo la ñuy doon bu ñu leen di màng di leen jëmee aljana dañ leen di ñeewantu nag di yéeféer ñi suñu leen di màng jëmee leen safara
mbooloo yu torox la ñuy doon ñu yegg safara dañuy fekk bunt yëpp barakallahu borom mu ngi leen koy prépareel safara waliyaasu billah ci yàlla musal leen ci yéen ñëpp ndax dugg safara moom bëggul ko doomu aadama moo mën a jàjj boppam góorgóorlu defee la ca des nag moom yërmande yàlla mën na koo kattanu kon nag mu ngi noonu nag kon ngi la koy ñaan ci barkeb Daawuda ak suuratu Zumar nag ma taxliya ngën ci taxliya mooy daal na ko yàlla ragg ci bépp ñaawteef ngën ci ak ragg léeg-léeg am doom mu tilim nga sangu ko tax du set nga jox ko ku mantu sang mu sang ko tax du set nga am doom sang ko ba mu set nga am taalibe jox ko ab sëriñ daara boo ko ne mantu yar mu yar ko waaye yar mi du baax nga jox sëriñ daara bu mën a yar mu yaral la ko yar bu baax bu ko màggalee rek du damm waaye yar bu baaxu rek bu màgg bala ma màgg damm mu ne yàlla nag ma taxliya mooy ragg ma ba ma set witi ci bépp rasaayil bu jukku jubal bépp ñaawteef bu yàlla taamul ci jukkoo nit ki ak ci melukaanam ne su ko defee nag danga ma ñor di jëme ma caw ànd ko defal ma ngën ci taxliya nag mooy safaan bi bu la yàlla raggee bu rëpp nag dalay duyal sa ndab sa bagaan di tax nag nga gën a mënee jaamu yàlla te doo ca tayal bu la taxliyaa rek dangay kontaan cër yi dañuy sawar ci jaamu ko boo tilimee rek sa cër yi ci boppam dañuy ñeme jaamu yàlla dañuy ñeme nuuru ci bàkkaar li yàlla nga julli ba te yow yàlla alal mat xoow yi ca kaw kañu woo ka rañaanee ko juróom-ñaari asamaan daahi kay aji ñaan ka mu jib kada kuñ nangu ay ñaanam yaa ayyuhal maaniho woo naa la yow muy aji fekk ji aw yow muy aji tere ji mi nga xamee ne kay aji tere ji maa dumta file sax nga xarib di aji jege ali yàlla nga julli ci waa këram bi ak saabaam yaa nga xamee ne sawil ma faa xëri borom ndam lañ liman yàlla nga sëlmal ci yonent bu aydan ba tey ak waa këram ak saabaam yépp yàq xaafiri ci barkeb suratul xaafiri ndax yàlla na nga tere ay samay noonu mooy nanga ma leen fegal jamiha husadi ak mboolem ñi ma kañaanee min darri nanga ma leen fegal ñoom ñépp wus ñi di ma lor kula si tawru di ak képp kuy borom féetéerlu a asira ba dana mujj atan doon njàqare mu rëy ci xasan ñeel képp koo ne daf ma kañaanee ci soppeeku njàqare ca moom pouratan waaye dana mujj ba tan doon mbégte ci wi daal di ñeel képp koo xam ne borom sopp la si sa tey borom jub mel ne sopp na ma te doon ku jub yàlla nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne moo di almadoxo bi mooy ka nga xam ne suñ borom a ko wool boppam yi mooy aji ñaan ji nga xam ne daraan sonn di ñaan bu fekk rek barakallahu mi ngi ñaan boromam te boog addaaye gi manis na ko firee aji wooti yi jëmee nit ñi ca yàlla itam al mujib ngeen mujib gi loolu lay mën a firi kon mooy ku wuyu yàlla dafay woo nit ñi di leen jëmee ci yàlla moom it dafa wuyu yàlla di maanaam lu ko yàlla sant yépp xëtt dara xam ne yàlla na nga julli ci kaw kañu woo ko yàllaa ko wool boppam dafay woo nit ñi di leen jëmee ci yàlla it dafa wuyu yàlla mi nga xam ne yaay aji tere ji maanihoo bokk na ci turu suñu borom yi koo xamee ne léeg-léeg bëgg a wàcce ab musiba mu rëy ci kaw ab jaam bi ñaan rek a delloo musiba ma nag yàlla yow mi aji tere ji maa ngi lay ñaan féeg yaa ngi sax rek di aji jege yàlla nee na wi saalaka ibaadi anni fa inni qariibun mu ne féeg yàlla mi ngi sax nag di jege ay jaamam di ko ñaan mu di leen nangul ngir ak jegeem maa ngi koy ñaan di ko woo yàlla na ngi julli ci waa kër yonent ak saxaaba yépp nga xam ne ñoom ñëpp borom ndam lañ ñëpp lépp lu ñuy tiitaroo ñoo ci jiitu nga sëlmal ci moom ci yonent bi ci waa këram ak saxaabaam yépp ci barkeb suuratul xaafiri mooy aji jéggale ji mooy yàlla nag ma musal ci samay noonu ak ñi ma kañaane ñépp ba kenn bu ma ci mën a lor ku fiirlu jaar yoonu siraatal mustaqim yàlla nga musal ci moom defee nag ñi ma kañaane su ma musalee ci ñoom dana mujj kañaan giñ ma kañaane dana mujj soppeeku ci ñoom njàqare mu rëy ñi ma bëgg sopp ma tëj dana mujj nekk ci ñoom mbégte asira taratan li si xasat mu dellu ci képp koo kañaane wa faratan li si wi daal di si xasat mooy ki jub te bëgg sëriñ bi koo mbégte lay soppeeku ci moom mu ni sël yàlla nga julli alal mato yi ca kaw ka ñu woo ka ay kay aji woote jëmee ñi ci yàlla mu jib ka daa ji wuy yàlla ayo almaaniho yow aji fekk ji yow laay wax lu julli ci kookee tumta fileeg sax nga xarib di aji jege wala yàlla nga julli ci waa kër bu sama bi ak saabaam ya nga xamee ne ma faa xëri borom ndam lañ li man yàlla nga sëlmal aydan ba tey ci yonent bi ak waa këram ak saabaam yépp xaafiri ci barkeb suratu xaafiri mooy di jéggale ji wax yàlla na nga fekkee daay samay noon naa wusur yi ak mboolem ñi ma kañaane min dar yi wël ñi di ma lor maanaam bu ma ci kenn mën a lor ki ma ñaane bu ma mën a lor ki ma ne bu ma mën a lor boo ko si tamaru ak képp kuy borom féetéerlu bu ma mën a lor
xaa asira ba dana mujj taratan doon ak njàqare li ci xasar ñeel képp koo xam ne daf maa kañaane kañaanam gi na mujj doon njàqare moo xam ne dafay këpp ci moom li xay du yem ci bopp boroom léegi ko kañaan fekk boppam rek lay xalak taratan waaye dana doon mbégte li ciy daal di ñeel képp kuy boroom cofeel si tey boroom jub képp koo xam ne dafa jub sopp ma ëmma yërmande kañaaniwul ma neen ko defee nag tabaarakallaahu lay ñaan ci barkeb suuratul Kaafiri maa la koy ñaan su ko defee ki ma sopp te jub ko day mujj nag sopp gi nekk mbégte ci moom moo tax Sëriñ Tuubaa boo ko soppee gi ci boppam cofeel gi day mujj dellu ci yow boo ko kañaanee kañaan gi day mujj dellu ci yow mooy waxe suñu borom yi ci alxuraan rek lu waay def rek boppam génn ki te yàlla tax mbër gi dellu ci yow nekk sa xol sax ci boo bañee nit ki kasaalika na ko noonu gi day dellu ci sa xol lakk ko yàlla ñu ci yàlla musal